amis internautes bonsoir nuyu nañ leen ziar leen bu baax a baax ñu am mbégte kontaan ñoo ngi yéen seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV comme ni ngeen ko xamee na mbokk yi xarit yi ñëwaat ak yéen seen émission Top People xam naa nag namoon ngeen Top People ba tax na tey dañuy ñëw nag ci vidéo bi nga xamante ni gis ngeen ki nga xamante ne moom mooy Bass Thioung ak ki nga xamante ne moom mooy Dieyla def nañ ko muy nii la nekk vidéo boo xamante ni macha allah gis ngeen bu ñu xoolee couleur bi ngeen ci gis mu nekk loo xamante ni featuring bu jaar yoon la. après dinañ ñëw nag si vidéo bi nga xamante ni actuellement nii dafa def buzz muy xale bi nga xamante ni bientôt di ngeen koy gis fi nga xamante ni moom mooy Zénith de Paris muy ki nga xamante ne moom mooy Sidi Diop. dinañ ñëw également si vidéo bi ak paroles yi nga xamante ni wax na ko ci mu nekk loo xamante ni dinañ ko décortiquer léegi. comme nag Top People la ñu wax mbokk yi xarit yi dañuy njëkkee nag ci vidéo bi nga xamante ni gis ngeen muy clip bi nga xamante ni ki nga xamante ne moom mooy Bass Thioung ak ki nga xamante ne moom mooy Dieyla boo leen xoolee vidéo bi ndaxte ki nga xamante ne moom mooy Bass Thioung nekk na artiste boo xamante ni dañuy wax ni particularité mooy couleur ndaxte bu ñu xoolee tey même bu ñu ñëwee sax si son yi nga xamante ne souvent yéen a koy gis mais bu ñu ñëwee ci ay vidéo am Bass Thioung lu tax ñu war a taxaw tuuti ci ay vidéo mais dañuy gis ni ay vidéo am da ngay gis ni nekk na artiste boo xamante ni ci côté habillement da ngay gis day andi ay sañse yu extraordinaire mais suñu ñëwee ci aspect vidéo bi également da ngeen di gis ni ay vidéo am day nekk vidéo yoo xamante ni souvent da ngeen ciy gis couleur te loolu dafa am solo trop ci li nga xamante ne moom mooy image parce que image bokk na li koy gën a dooleel mooy dañuy gis ni image yi da ngeen ciy gis couleur mais Bass Thioung aussi tamit da ngeen di gis toujours à travers vidéo mi muy def wala à travers son yi nga xam ne da koy génne da ngeen gis ambiance bi day génne da ciy génn bu baax a baax mais mu nekk featuring boo xamante ni moog Dieyla la. léegi nag ñu war a taxaw tuuti mbokkee xarit yi dañuy gis ni Bass Thioung artiste la bi nga xamante ni featuring yi muy def yëpp day nekk featuring yi nga xamante ni yi si gën a ndaw dina egg 1 million de vues. lan mooy particularité Bass Thioung ba saa yu defee featuring ñu gis ni day egg 1 million de vues wala 2 millions de vues loolu il faut ñu taxaw ci tuuti ndaxte Bass Thioung nekk na artiste boo xamante ni sur le plan bu ñu ñëwee ci habillement ndaxte artiste la boo xamante ni tey ñëpp d'accord nañ ne bokk na si artistes yi dàq sañsee fii ci Sénégal mais bokk na si artistes yi nga xamante ni aussi tamit à travers si soirées yi nga xamante ni da koy def da ngeen di gis ni soirées yi souvent day fees dañuy soirée day fees mais da ngeen di gis soirée aussi tamit day am ambiance. kon Bass Thioung nekk na artiste boo xamante ni mbokk yee xarit yi tey lu tax ñu ñëw ci moom dinañ ko may tey li nga xamante ne moom mooy 8 sur 10 ndaxte artiste la boo xamante ni macha allah boobu ba léegi gis ngeen ni gën na Subatel mais boobu ba léegi gis ngeen mi ngi marqué empreinte am yàggul dara gis ngeen soirée yi nga xamante ni mi ngi koy def ñuy gis nii boobu ba léegi mi ngi continuer di confirmer kooku di Bass Thioung mais vidéo bi nga xamante ni def na ko Dieyla mu nekk featuring bi nga xamante ni aussi tamit yaa naa Sénégal yu bëri rafetlu nañ ko ndaxte Dieyla nekk na xale bi nga xamante ni sénégalais namoon nañ ko ndaxte gisoo ngeen am na benn moment boo xamante ni gisatuñ ko woon mais gis ngeen bi mu fëlaatee gis ngeen à travers moom aussi tamit clip bi nga xamante ni jotoon na ko génne kon featuring la bi nga xamante ni tey dañ koy may 8 sur 10 muy ki nga xamante ne moom mooy Bass Thioung mbokk yi comme nag Top People lañu wax tey Bass Thioung mbokk yee xarit yi nekk na artiste bi nga xamante ni bientôt aussi tamit di ngeen gis ñu sekk ak moom waxtaan boo xamante ni dinañ waxtaan ak moom ci carrière am dinañ waxtaan ak moom aussi tamit ci ay projet yi nga xamante ni fansam yi dinañ ko xaar ndaxte artiste la bi nga xamante ni dañuy gis à travers say vidéos macha allah Sénégal yu bëri dañ koy rafetlu kon ñu koy encouragé bu baax a baax moom Bass Thioung di ko wax rek bonne continuation fi nga teg sa loxo foofu la malgré gën nga fi nga xamante ne moom mooy Subatel mais bul bàyyi sa loxo ndaxte comme ni ngeen ko xamee rek nit da ngay gëm sa bopp rek boo gëmee sa bopp rek incha allah yàlla mën na la dimbali nga àgg fi nga bëgg egg mbokk yi xarit yi foofu la ñuy jógee nag ci ki nga xamante ne moom mooy Bass Thioung ak ki nga xamante ne moom mooy Dieyla muy seen vidéo boobu nga xamante ne moom mooy nii la dugg nag ci xale bi nga xamante ni bientôt incha allah day dem Zénith de Paris Zénith de Paris nekk salle bi nga xamante ni salle bu mag la salle la bi nga xamante ni les grands artistes dañ fay tëgg bi na nekk première sortie Sidi Diop à travers fi nga xamante ni wala boog sax niveau international yaakaar naa képp koo xamante ni sénégalais nga rek war nga ko ñaanal soirée boobu wala boog concert am boobu nekk concert boo xamante ni day réussir ndaxte xale la bi nga xamante ni macha allah yàgg naa ko wax faw ñu koy bàyyi xel nekk na xale boo xamante ni li gën a yéeme ci moom mooy originalité bi nga xamante ni di ngeen koy gis Sidi Diop bu ñu xoolee vidéo bi nga xamante ni moom lañ bëgg a waxtaanee léegi muy les waxul dafa jël mbalax bi teg fële ñëw si original hip hop bu ñu xoolee ni muy riimee mais bu ñu ñëwee également ci à travers ses chansons ñu bëri ñi nga naan Sidi Diop kan lay waxal
ndaxte lees waxul ku ko dégg rek olof la boo xamante ni yaa naa jaruñu ci sori. Sidy Diop nag bu ñëw boo leen xoolaatee vidéo bi di ngeen gis ay nit di ngeen gis ay gars yoo xamante ni yëre yi ñu ci sol yëre yi da ngay gis biir yaram bi biir ki ko sol biir yaram mi ngi feeñ. Sidy Diop kan lay waxal foofu bu ñu xoolee aussi à travers vidéo bi nga xamante ni moom la ñuy wax léegi muy lees waxul da ngeen di dégg mu naan laisse les parler kon Sidy Diop ñan lay waxal mu nekk artiste bi nga xamante ni moom aussi tamit il est engagé nekk artiste bi nga xamante ni macha allah dafa am talent. kon li ñuy wax rek mooy képp koo xamante ni du ma wax doomu Sénégal képp koo xamante ni africain nga rek rendez-vous Zénith de Paris ànd seeg ki nga xamante ne moom mooy Sidy Diop. waaye di wax rek bu ñu xoolee aussi tamit clip bi ci côté habillement bu ñu xoolee si côté aussi tamit couleur nekk na clip bi nga xamante ne macha allah bëriwul sax lu ñu koy gis mbalaxmaan yi di ko def en général bu ñu xoolee clip bi da nga naan ki ko réalisé da nga naan benn américain la mais ki ko réalisé fii la dëkk fii Sénégal nekk jeunes yi nga xamante ne macha allah ñi ngi def liggéey bu am solo. kon Sidy Sénégal yu bëri nag ñi nga naan Sidy vidéo bi kan nga ciy waxal ndaxte les waxul làkk la boo kàll la boo xamante ni yaa naa borom xel yi war nañu ko jëli mais bu ñu xoolee vidéo yi à travers liñ ci wax ak personnage yi nga xamante ni ñoom nga jël si vidéo yi ñi nga xamante ni sol nañ yëre yi nga xamante ni seen biir yaram ñi ngi feeñ mu nekk loo xamante ni ñu bëri ñi ngi naan lan moo xew ba Sidy Diop ne les waxul ak lan moo waral si biir vidéo boo leen dégg mu naan laisse les parler ñan la Sidy Diop di waxal. question bi foofu la muy dama koy delloo yéen internautes yi kan ngeen jàpp ni Sidy Diop moom lay waxal ci vidéo boobu nga xamante ni mi ngi naan laisse les parler mais bu ñu xoolee vidéo bi aussi tamit ni mu tudd moom mooy les waxul. kon li ñu si mën a dégg rek mbokk yi xarit yi bu ñu ñëwaatee tuuti ci li nga xamante ne moom mooy ci clip bi. clip bi nekk na clip bi nga xamante ni macha allah képp koo xamante ni seetaan nga ko rek li ngay njëkk a remarqué mooy da ngay gis ni clip bi couleur yi da cee bëri te loolu dafa am solo trop ci clip da ngay gis ni Sidy léegi à travers ces chansons da ngay gis mi ngi màgg bu baax a baax ci musique mais à travers aussi tamit ces clips da ngay gis ni aussi tamit mi ngi ci avancé bu baax a baax kon ñu koy encouragé di ko wax bonne continuation ndaxte xale la bi nga xamante ni yàgg nañ ko wax ku yebu bàyyi ko xel mais ku yebu aussi tamit di ko ñaanal ndaxte jeune la bi nga xamante ni Sénégal yëpp dañ ko war a ñaanal Sénégal yëpp dañ ko war a bàyyi xel ndaxte xale la bi nga xamante ni tey dañuy faral di wax ni suñu papa Youssou Ndour saa yi ko gisee day bëgg ndaxte bokk na ci xale yi nga xamante ni dañ koy daaneel kon Sidy ñu koy wax rek bonne continuation mbokk yi xarit yi en tout cas question bi mooy clip bi Sidy Diop bi Sidy kan lay waxal loolu réponse bi yéen internautes yi laa koy bàyyi ñu koy wax ñu leen di wax beneen yoon ak seen beneen émission en Top People dig daje demee incha allah jaajëf.